xeex bi des na lu bëree bëri jeexagul te it boo xamee nag dañuy dem ci xeex boo xam ne daanaka xam nga la muy jur moom moo di que kenn du la déglu ndax la ñuy atte loolu dañ koo sanc nas ko ba teg ko dafay doon lu metti wante ci yoon ñun la ñu mën a jaar ñoom ñoo mën a utiliser doole ak njublan mais ñun mënuñu ko wante ci yoon rek dégg nga am nañu possibilité def ay recours yoo xam ne que pourvoi en cassation ci la bokk sunu droit la kon boobu droit dinañ ko def dinañ def cassation dinañ am ay yeneen yoon yoo xam ne dinañ ci jaar pour que ñoom la ñu sant yëpp màbb moom moo di ko tere Khalifa mën a dem ci élection yi kon na xel yi dal ba fii ñu tollagum ci yoon Khalifa dara terewu ko pour mu nekk candidat ci doole nag loolu maa tey la te buur a yor caabeem moo yor ay sandarmam moom moo yor ay grenade am ci ay fetalam kooku kum ko sëf la mu bëgg dina ko am wante ci yoon moom ay kàcc neen la dañoo teg nit ñi golo te loolu rafetul ñoom bu leen neexee ñu sëf seen doole nañ ko sëf ret wante bu ñu teg nit ñi golo ndax bu fekkee dañu nekk enquête ba nga xam ne que fa la tàmbalee ba ñu jàpp Khalifa Sall enquête boobu jaarul yoon et que enquête boobu annulé nañ ko moom moo di que niilal nañ ko te lépp li nga xam ne que daf moo ci topp jàpp beeg li procureur bind ak juge beeg yëpp mu ngi sësu ci enquête boobu su fekkee ne léegi nee nañ la ca des wër na loolu dina jaaxal nit ñi de ndax bu fekkee nee nañ ko fekk nañu ay sax ci biir ceeb sax yi kat am na luñ ci seppi wante kaay leen lekk ceeb bi xam na ne kenn du lekk ceeb bi kon boog loolu ay foo la wane nañ ne que lii ñu atte du atte dëgg ndax CEDEAO dafa nekk enquête ba nga xamee ne que fa la ñu tàmbalee enquête boobu wërul et que loolu bu fekkee am na atte bu wër mënul am et que bu ñu attee nit ki daan ko dañ koo jaay doole ba pare dellu nekk juge ba nga xam ne ba enquête bi jeexee moom la ñu jëbbal kayit bi la mu atte dafa jalgati la mu def dafa jalgati yoon maanaam awul yoon ba pare nekk loolu kon it dañoo jalgati droit Khalifa Sall loolu warul dem ci kilifa kooku ne ko chambre d'accusation bàccal ko ba mu nooy ne ko yow mii nga xam ne yow yaa waroon li nga xam ne que jaarul yoon nga awale ko yoon yow it defoo sa liggéey kon boog yow it liggéey bi nga def yëpp dara baaxu ci kon tey ji naka la war a mën a ñëwee ne day seppi ci lu baaxul lu ko ci neex kon loolu day wane ne que maanaam moom dafa am loo xam ne que tey jii il fallait que mu def ko moom moo di lan moom moo di que nañu fexe ba Khalifa Babacar Sall bañ a mun a am liberté pour maanaam mun a dugg ci ay élections présidentielles kooku ñëpp comprendre nañ ko wante li ci metti rek moom moo di que ñuy wiiri pour jaari ngaay ba pare ñoom seen bopp ñuy wax loo xam ne dafay gën a feeñal maanaam seen atte naa fekk Fatou Traoré metti na lool mu nga nee di dem dégg nga moom rek moo ci doon jigéen dégg nga te maanaam atte bi ñu ko attee même bu fekkee jaaruloon yoon ka nga xam ne njëkk naa atte def na ci yërmande bàyyi ko mu dem ci njabootam atte bi mujj bi nag dañu ne nañ ko jàppiwaat dugalaat ko ci kaso bi juróomi at daw na yaram lool metti na lool metti na ba fu xol mën a yem te pourtant Fatou Traoré politique musul politique jigéen la bu doon jaay dooleem wante atte bu ñu atte ëllëg dinañ ko atte waat suñu kanamu borom man li nga xam ne rek moom moo wàññi sama naqar moom moo di que juge bi dafa fàttee ne nañ ko jàpp ci saa si yóbbu ko comme que waxu ko mënuñu koo jàpp dañuy def suñu pourvoi en cassation te yoon it may na bu ñu defee pourvoi pour moom ñu atte ko même bu fekkee ne ko constitué wul prisonnier wante nañu xam ne que justice bu fekkee ne que dem na ba gumba ci jafur lay mujjee te yegg nañu fi nga xamee ne que ñun suñu justice bi dafa jafur